Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor waaye itam di leen defal ay chroniques yu am solo ci wàllum diine ci noonu itam di leen tafsiral téere mag ñi ci kàllaama kocc kon nag mbokk yi abonné leen ci chaîne bii di Mahmoud TV. Mahmoud TV, une nouvelle actualité, un cœur d'islamique. Abonnez-vous. والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين على آله وأصحابه أجمعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi di leen nuyu leen sant leen sargal di leen ndokkeel ci guddi gu mag gi ci dajale di sàkk ci yéen ñaan te di leen ñaanal màggaay yu guddi gi ci dajale nag njëriñam dafa xajul fenn wax nit ko bu ndoom sàkkee jaarale ko fii ci àdduna mu di jaar waay boo xam ne du fi yàgg te ëllëg fa mu jëm du fa jóg mukk te liñ koy jëriñoo lépp fii ci àdduna rek la koy liggéeyee loolu tax mu war a jàng ëllëgëm ba xam ko war a jàng teyam ba xam ko ngir bu ëllëgee du wëccu borom guddi gi nag nga xam ne mooy sayyidul awwalin wal axirin di sang nit ñu njëkk ñi ci nit ñu mujj ñi nga xam ne suñu borom mu yërmandeem bépp ñu ko def ci jëmm jooju doxale ko ci digganteem ak doomu aadama yi muy buntu yërmande yàlla ci suuf si jëmm bi nga xam ne lépp lu suñ lu nit di sàkku ci suñ borom moom mooy bunt bi ndax bindee fi ñu bind yëpp ngir bind ma tax suñ borom feeñal sekkareem ci jëmm jooju joxañ ko doomu aadama yi wan leen ne lépp luy sama yërmande ci kii lay jaare mu di borom alxadratul ahmadiya ak alxadratul muhammadiya suñ borom fonk ko ba nga xam ne nee na wa ma kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna suñu borom du mbugal mukk doomu aadama yi gis seeni tooñ bari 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 du leen alak ngir jëmm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw xas na ñëw ci àdduna dëgg ci kaw suuf si dund fi ab diir mottali liñ ko yónni woon mu jotal ko mbindee fi suñu borom rus na ko ba lu xeetal ni tooñ du leen alak daf leen du ñu de yemal xiyaam ndax yàlla nit tuut ci diggante bi ba mën a mucc fonk bi ko suñu borom fonk àgg na ci bis bu mu ganee àdduna jaam bi nga xam ne dafa ñëwoon wax Abu Lahab bi nga xam ne moo gën di noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu muy màggee ba tàmbalee woote bi mu ñëwee ne ko soxna Aminatu am na gane mu dëkk ba goreel jaam boobu Abu Lahab yéefar bu mag boobu nga xam ne bis bi yonent bi judd ñu wax ko rek te xamagul la muy mel amoon na ci mbëg ba baal jaamam boobu mu nekk gor jigikatu ko loolu tax na waxtu woo xam ne bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon adduna ci bëccëg bi ak guddi gi yëpp kenn dootu ko mbugal ndegam moom mi nga xam ne mujjee di noonam di ko fexeel fu mu toll di ko weddi di xiir dof yi ci kawam di xiir ñu ñàkk xel ni ci kawam ñu di ko sànni xeer di ko sëllax suuf di ko yëjji di ko wakkaate ndeke moom mi nga xam ne moo mujj mel noonu bañ xaritu yàlla bu bañee ko noonu moom la ñuy def waxtu woo xam ne juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ñu baal ko li mu defoon ci guddi boobu ak bëccëg bi ba kenn du ko mbugal ba mu weesu kon rawatina koo xam ne nag gëm na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm alquran gëm yàlla ak yonent yi bis bu mujj bi nga taxaw guddi gi foofu ko yéene màggal bu àndeek sell sa tuyaaba ëllëg ku ko deful dana la ñee ndax sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne moo doon guddi gi di sayyidul awwalin wal axirin suñu borom jaarale bépp xéewal bu nit di am ci moom suñu borom xam le ne
koo indi ci kaw suuf ngir yërmande kon yërmande nit ñëpp yéefar ak jullit ni mu nekk yërmande yi jullit yi leer na ni mu nekk yërmande yi yéefar yi moo di keroog bis penc ba taxawaayu juróom fukki junni at yooyu ñu xëcc bant bi ba muy bëgg a laal bopp nit ñi seen yuur yi di xet mu tëncaloo ne boyetu almat bu fees mu toll ci naqar ak tiis boo xam ne kuñ ne woon da ngay dugg safara sax nga dugg safara te génn ci loolu da nga ko yàkkamti bu keroog yi nga xam ne yonent bépp bu ñu dem ci moom ngir mu sàkku ci suñu borom mu yéen jaam ñi ba àtte leen ku nekk dem sa kër nga ragal tiit fàttali ko loo mosoon a def suñu borom ba nga fa ñëwee dem keroog moom dong mooy jóg dem suñu borom tabaraka wa taala su jóg ci kanamam suñu borom xamal ko ci xeeti sabba ak xeeti màggal yàlla ak yëkkati ko ak ñëw ko kañ ko li tax suñu borom ne ko yëkkati sa bopp tey bu bisu jaamu tey bisu pay la keroogee ram mu mag loolu mooy loolu mu def ba suñu borom nangoo ñëw àtte jaam ñi ba kenn ku ci nekk jëm sa kër kon ñëpp yi nga xam ne nekkoon nañ ci tiis boo xam ne dugg ci safara leen ko gënal moo leen ca génne ci waxtu woo xamee ne waruñu fa woon a jóg moo tax mu ne ana rahmatul muhdaati man day yërmande kese laa gisul borom indi ci àdduna suñu borom tabaraka wa taala jox ko daraja joo xam ne benn karaw boppam buñ ko peese wala mbindeef yépp mu wat leen ndax dëgg nga xam ne moom la ko suñu borom dëgg jëpp jëmm joo xam ne bu nga yërmande yàlla ëllëg na nga ko sopp te ñuy tax ni la koy sopp moo di nga topp ko suñu borom dafa ne in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah bu fekkee ne da ngeen a bëgg yàlla na ngeen topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu defee yàlla bëgg leen yonent bi bëgg leen yërmandeem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullit bu nekk moo ëpp doole yërmande gi nga xam ne moom la doom moom la ko ndeyam di yërëm xam ne bu ñu ko yónnee ci jaam ñi benn jaam lakk rek tiis na ko tiis boo xam ne diis na ci xolam lool keroog xare Uhud bu ko sànnee xeer ba damm ba ñu kawam bi mbaxana weñ mu soloon noor ci bopp bi ba dugg ci ba deret ji sotti ko bu ñu ko nee ñaanal jaam ñi ñu alku ngeen mën a def nii dafa mer ba ko gis xam ne mer na mu ne suñu borom yebal moom ngir rëbb kenn wala ñaanal kenn lu bon suñu borom daf maa yebal nañ ñëw mën nañ duggee fii nga xam ne ku wax Hicham ibn Abdul Malik bokkoon ci xulafaa yi am nga xulafaa yi xulafaa l-arbaa ñeent dong la ñi nga xam ne ñoo wutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin bi nga fi jógee ñoom la jullit ñu jaayanteel ci topp leen topp seen ndigal nangu seen kilifteef ñoom ñeent la ñu ne Abubakar ak Omar ak Ousmane ak Ali bi fi ñeent ñooy jógee bu ko tàmbalee ci Muawiya ibn Abi Sufyaan ba xalifa amatul loolu la ñu tuddee ay boori jullit Hicham ibn Abdul Malik moomu bokkoon ci biir Banu Umayyata ñi nga xam ne bu xulafaa wala ba ay jeexee ñoom ñoo tàmbalee yilif jullit ñëpp ci nguur ci zahir moom Hicham benn bis bu dikkee nit ñi ñuy bare ci kuuru Kaaba gi xamuñu kenn faalewu ko muy buuri jullit nee bëgg wër Kaaba gi kenn faalewu ko waxal ñu arrêté xajaluñ ko mënu la fexe ba wër Kaaba gi mu dellu gannaaw toog di lépp ba tuub bi féex ngir mu mën a wër Zeynul Abidina sët la ci Sidna Ali Seydina Useynu ko jëf
Seydina Ousseynou sax Seydina Fatima bint Rasul ndax bu ñu seen rek daj na mu seet dellu gannaaw xajal ko pour mu wër Hicham mi nga xam ne moo doon buuru jullit bi dal di jaaxle ne waaw ana kii kan la kii agsi rek ñun ñu daal koy xajal te man bu ma ñëwee man mii góor bi faale wuñ ne kii kan la bu ko laajee Hicham ci boppam daal di kañaan ne man de kii xaw ma ko xaw ma kan la parce que dàq nag benn poète benn shaayir waykat bu fa nekkoon dal ne man xam naa ko هذا من خير عباد الله كلهم هذا التقي النقي الطائر العلم هذا الذي تعرف البطح وقته والبيت يعرفه والحل والحق إذا رأته قريش قال قائلها إلى مكان هذا ينتهي الكرم ينمي إلى ذروة العز التي قصرت عن نومها عرب الإسلام والعجم يكاد يمسكها عرفان راءته ركن الحصين إذا ما جاء يستلم في كفه خيزران رئها عبق من كف أروع إليه شلم من يغضي حياء ويغضى من مهابته فما يكلم إلا حين يبتسم ينشق نور الغداء النور صورته كالشمس تنجاب عن إشراق قطم من لا يستطيع جواب بعد غايتهم فما يدانيهم قوم إن كرموا ما قال لا قط إلا في تشهده لولا التشهد كانت لاؤه نعم من كي ما ko xam kii mooy doomi ci gën ci jaamu yàlla ñëpp kii mooy aji ragal yàlla ji dëgg dëgg ragal yàlla kii mooy ku yàlla setal sellal ko ba amul benn gàkk kii mooy jëmm ji nga xam ne turu Màkka bu dëggee tànkam soof si xam tànku kan la néeg bi ñuy wër xam na darajaam xilla ji ak xorom yëpp xam nañu darajaam waxtu nga xam ne waa Quraysh gis nañ ko ñu ne kii day mooy borom teraanga bi nga xam ne fi la teraanga yem mu ne kii daal leeru njub bi ñu doon ne ci nubuwa ci yonent ci dugub ci lay fekk ba ñëpp xam ne kii mooy leeru yonent ndax mooy sëtu yonent mu ne kii bu ne mukk déedéet doo ko laaj mukk dañ ne déedéet déedéet mos ko wax lu ci taaya mooy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bu ñu woon ak taaya kenn du dégg ci biir mu gàntu dara lañ koy laaj muy xam-xam muy alal bi ñu koy laaj mu war koo joxe mu nag kii nga xam ne moom la suñu borom def mu jóge ci ki nga xam ne mooy ci gën ci jaamu yàlla yëpp mooy ci ngeen gis nit ñi fonk ko bëgg ko ragal ko ba faale wu ñu góor bi moom nag buñ ko séenee ñëpp daal di jóg rangu xajal ko yoon wi ndax ruknul xaqiim ak alxajarul aswad xam nañu loxoom ba nga xam ne bu ko tàllalee dafa mel ni dañ koy ñëwtu ndax barke bi ci nekk mu ngi ziinu aadiyee kooku nga xam ne dafa am ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne daf ko ci donn ci deretam nga xam ne suñu borom jox na ko ci xeeti xam-xam ci biir gane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne bu ko waxoon jullit yëpp gëlëm ba nit ñu xàmmeeti dëgg ak fen ndax dootuñu àttan kattanu loolu le moom jëm gi nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te moom guddi gi dajale fii ndax xam ne guddi gi mu ganee àdduna ci ne yiwu àdduna yëpp ak àllaaxira soqi ko nga xam ne képp koo xam ne togg nga ñam jox ko nit ñuy jàng wala ñuy toog di déglu jàng yi wala ñuy waxtaan wala ñuy déglu waxtaanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booleel nañu la yëpp yi ñu nekk ci jaamu yàlla ñu ne képp koo xam ne kii taxaw nga dundal guddeem gi bu ko yomal qiyaamee
bu ñu taxawalee ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant l'islam jaay seen deret jaay seen bakkan di xeex Badar xeex Hunayn xeex Uhud fan leen di taxawal lañ lay taxawal garaat yi leen di takkal lañ lay takkal nga xam ne ñi nga xam ne ñooy jàng wala ñuy waxtaan ci guddi gi bu ñu taflee ci ndox képp koo xam ne naan nga ci ndox moomu suñu borom dana la fegal pexey seytaane boo ci naanee dégguñu day ubbiku déglu li ñuy wax fas ko am ci njëriñ ndax loolu muy déglu muy jubbug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jaar-jaaram nit dana fees dalla ci bàkkaar ñëwat ñëwna di dëgër toog wala mu taxaw di ko déglu ba dundal guddi gi bàkkaar bu mu amoon suñu borom far ko wax nañ sax ne guddi gii jàng liñ ci jàng di waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp ñax bu fi sax wala garab jur bu ca lekk buñ ko rottee képp koo xam ne ci gëm nga yàlla boo naanee ci soowum jur boobu le suñu borom dana la baal sa bàkkaar yëpp loolu yëpp nag buñ gëmee koy laal day fekk nit ci gëm ndax ci gëmul moom dara mënu koo jël ci gëm nag mooy am ubbi ko xol ak ubbi ko bu roo bu tax waxtaanu yàlla neex ci xolam ndax xol bu fekkente ne dafa dee borom bi mënoo dégg mukk lu jëm ci yàlla wala lu jëm ci ëllëg ndax day tiis leen ni ko alquran waxe fa man yuridu llahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yuridu an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harijan ka'annama yas'adu fis samaa'i képp ku yàlla yërëm te mën laa musal ëllëg sa xol day dégg l'islam neex ci waxtaanu yàlla neex ci sa xol nga seen ci ba nga xam ne da ngay mel ne ci mar xundóom ñu jox ko ndox mu sedd nga di ko naan ni ndox mu sedd ni ne nag suñu borom sànq xolam bi xat ba nga xam ne bii déglu wax yàlla day yàkkamtee dem daf koy xatal bu ñu waxee lu tiis daf koy naqari di ko bëgg a dégg nga xam ne du bëgg lu dul jóg fa xolam day kame ne li nga xamee ne nit ci bu yéegee ci asamaan ba weesu jaww ji muy mën a noyyi loolu nga xam ne la muy noyyi dootu mën a dugg ci ay xëtëram noonu muy naqaree ci moom noonu la ci gëmul yàlla wala ki nga xam ne xolam dee na wala ki nga xam ne ngëmam dafa woyof noonu la to loolu di def dañuy dal di am mbëggum déglu ko bu baax bu ko dégloo sopp ko ndax li ko yàlla defal ci njàmbaar benn mu def amu ko li ko yàlla defal ci xel benn mu def amu ko li ko yàlla defal ci sañ-sañ ak kàttan benn mu def amu ko li ko yàlla fonkee ko benn mu def li nga xamee ne itam noonu la yërmande yàlla gaaw a dikkale nit ci wax yu jëm ci moom ak sopp ko amul ci benn mu def bu yàlla bind gannaaw nag kon mooy sababu suñu texe bu ñu amee bis boo xam ne ci at mi mën na faxas suñu bàkkaar yi at lépp ba lañ defoon ci at mi suñu borom baal ñu ko albi ci xéewal bu ñu ci yàlla wàcceel boo xam ne dana mel ne buñ doon jaamu at lépp gannaaw farata yi lii naafil la ndax ndagam te la maa ngi wax ne waxuñu jekki ci kanamu bu yonent waaye jékkaaneeg seexul murabbi yi rek moo ëpp doole naafila moo ëpp doole sarxe moo ëpp doole di sikkar tur yàlla loolu li ko waral moo di li ngay dégg muy yeesalaat sa xol li ngay dégg muy yeesalaat sa xol jataay bi nga toog dootuñu ne bindal bàkkaar ba li ñu fay jóge boo fi jógee itam ñu toog ñoom fukki guddi kenn du la bindal benn bàkkaar mënu la ko am luñ ci déglu julli bi yonent bi sallallahu
sallallahu alayhi wa sallam ak i jaar-jaaram moom Muhammad alayhi salaatu wa salaam suñu borom yónniwul malaayika ci nit ñi ndax malaayika su ñëwoon doomu aadama duñ mën a jaxasoo ak moom duñ ko mën a roy bu wax duñu xam li muy wax duñ ko roy ci lekk duñ ko mën a roy ci naan duñ ko roy ci dëkkaale duñ ko roy ci jaay ak jënd duñ ko roy ci sëy duñ ko mën a roy ci dara suñu borom sàkk wala koo xam ne nit lay doon ñoom ñun ci zahir ci lépp nga xam ne lépp lu muy metti dana ko metti muy yëg xiif di yëg mar di yëg tiis di yëg metit di yëg ñàkk lépp loo xam ne bu la dalee nga yëg ko bu ko dalee mu yëg ko muy kon doomu aadama bi sotti joo xam ne manquewul dara wuutewul dara ak doomu aadama yi ci zahir muy benn jëmm dong suñu borom yónni ko ci mbooloo moo xam ne ñëpp a umpale yàlla ñëpp a réer yàlla muy mbooloo moo xam ne dañoo yàgg ci réer ak jaamu xéem xam ngeen ne Makka pour bi nga xam ne moo wër Kaaba gi lu mat ñetti téeméeri xërëm ak fukk ak ñett mu ngi ci woon jamono yi ñu yónni yonent bi mu di ay nataal yoo xam ne dañ koo tabax di leen jaamu jàppe leen ñu di ay yàlla Kaaba gi gannaaw Ibrahima ko tabaxoon bu yàgg Ibrahima di yonent tabax ko ci ndigalal yàlla suñu borom ne ko wooteel ba ñu ko tabaxee ba nag moom Ismaïla doomam Ibrahima woote ci ndigalal suñu borom nit ñi di ko wuyu jinne yi di ko wuyu ñii di ko wuyu ci seen biir ndey ñii di ko wuyu ci seen biir baay nga xam ne képp ku ko wuyu woon da nga ko wuyu ji te da nga dem Makka te da nga wër Kaaba ga bi ma wootee ñu gëm ñu ko doon wuyu ba mu wootee ba àggale seytaan yi ñëw taxaw fa mu taxawoon daal di woote moom itam ba mu wootee nit ñi di ko wuyu ci seen biiri ndey ñii di ko wuyu ci seen biiri baay ñii di ko wuyu ci seen roo fekk mu judd ba noppi képp koo xam ne itam wuyu woon nga ba seytaan yi wootee da nga dem aji bi Ibrahima tabaxee Kaaba bi ba àggale su moom xamal ko ne ko am nga ngërëm ci sama néeg bi nga tabax ndax nit ñi duñ ma gis duñ ma dégg danaa sàkk nag loo xam ne ci tabax bii mooy taxawaayu sama loxo ndeyjoor képp ku ko laal ak sa loxo ndeyjoor fooñ ko mel nga ne jox nga ma loxo man yàlla fooñ sama loxo mu di alxajarul aswad Ibrahima alayhi salaatu wasalaam fab doj yi di jóge àjjana ba mu dikkee ñu jox ko meloo doji adduna yi mu teg ko ci place ba mu nekk xamal nit ñi leen bokk na ci jaamu yàlla booy wër Kaaba bi nga xool doj yi woone ñu ko defee doj yi ñuy foon ak tabax bi ñuy wër mu yàgg ñu di ko def ba ñu mujj juddu xamatuñ luñ ci jublu woon ñu jàpp ne doj woowu la ñuy jaamu ak ñëpp boobu la ñu dem ci loolu ba tabax ay jëmm yu ñu xalaat ne nuroo naag yonent yi wala nuroo naag yàlla ñu sant ko fa di ko jaamu xam ngeen ne bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Madina xeex ba moom Makka bu mu agsee ci kuuru Kaaba bi dafa yëkkati yatam di ko joxoñ xërëm yi ñu di leen màbb mu naan waqul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuuqan bi nga xamee ne fekk na xërëm yi ñëwoon ci suuf yëpp mu def yi ñu ajoon ca kaw Kaaba ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu koog yatam mu ne Sidina Ali ñëwal taxaw nga dëgg ci say mbëg bi ba jot xërëm yooyu la daaneel ko bi Sidina Ali sëggee yonent bi taxaw ci ñaari mbëggam mu jéem a jóg mënu ma jóg te xam ngeen Sidina Ali ni mu amee kàttan waaye mu jéem a jóg mënu ma jóg ndax sirru nubuwwati bi nekk ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko taxawal ma wàcc nga yéeg ci sama kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fëgg Sidina Ali taxaw ci ñaari mbëggam Sidina Ali nee na bi yonent bi jógee gëm naa ne bu ma tàlloon sama loxo rek teg ko ci asamaan nee na ma daal di dëma mboolem xërëm yi ñu daanu ci suuf fekk na nag xërëm yooyu ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di ko màbb fekk na mu natt waa Makka ba ñu seen ku tuub ak ku tuubul kenn sañatu ci wax dara waaye li ko jiitu dañu daan ñëw di jaamu xërëm yooyu ne di leen taalal cuuraay di leen sotti nit ko lañ
leen bale di sëgg ci seen kanam di sukk di leen jaamu loo tax bi nga xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni nañ ko xamal ko ne ko waa Quraysh kat ay dëkk ak weñ rek la ñuy jaamu te loolu ñuy jaamu teg ko place yàlla bokkaale yàlla ak leneen la te ku jaamu lenn li di yàlla su borom dana la lakk te bàkkaaru bokkaale su borom du ko baale mukk ba mu leen xamalee ne yéen ak seeni baay ak seeni maam li ngeen doon jaamu du dara mosu leen a nekk ci dara wacc leen lii te jaamu suñu borom di leen bind mu tiis leen lool ñu jàpp ne ñu ne kon Muhammad xas nañu xas na suñuy baay xas na suñuy maam ndax li ñu doon jaamu lépp gëm ko fonk ko gëm ne moo leen di jëriñ ëllëg moom nee na yooyu yëpp du dara amul njëriñ te du leen jëriñ dara gannaaw loolu nee na suñu jaam yi moom bind ko ñu liggéeyloo nee na doon ñoom a yem nee na kon kenn dañuy kenn duñu ci gën a ragal yàlla waaw waa ji nga xam ne kon dafa ñëw di ci suñu biir moo liñ tabaxoon lépp mu màbb ko li ñu gëmoon lépp mu dindi ko taxaw nag bëgg fii indi leneen lu ñu xamul woon te muy nit ne ñun ñu gis ko fii mu judd fi ñu xam ndeyam xam baayam ndeyam gënuñu baayam gënuñu ñu mu fi bëggee indi da ngeen koy bàyyi rek mu dëkk ci di nu xas di nu doyadil di xas suñuy maam di leen doyadil suñu yàlla yii mu di leen xas ak di leen doyadi loolu du am mukk ñu ne ñoom yëpp seen bakkan bu fekkee seen xërëm yooyu ñu gëmoon ñu dindi ko sànni ci kaw bëgg a taxawal jenn yàlla rek mais loolu daal mënuñu ko seetaan te duñu ko fekk mukk jaral nañu nag jaay suñu bakkan ak suñu alal ak lépp lu ñu amoon ñu taxaw nañ ne loolu du am fu mu toll ñu di ko xas di ko wakkaate dana dem taxawal julli bu sëggee ñu fab mbàqub xar ak sa brit teg ko ci kawam dana di dox ñu di ko fëllax suuf léeg-léeg këram ñu taal ci kabir di togg ñu fab càngum xar wala jëlee wala bëñ sànni ko ci biir kabir ga dana fi bu jógee fab bant nekk ca budjee mbàq yooyu ne muy la nga mu génn ba taxaw ci biir këram ñu leen waa Quraysh ndax ñii la ñuy dëkkaale nit sa mbokk ndax ñii la ñuy dëkkaale nit ndax lii ngeen xam ngeen ci àq dëkkaale li ngeen di def day nit ku baax du ko def bu ñu jógee ñu yëg ne li ñu ko def naqari na ko ñu gën a xër rek ci loolu di ko xor ñooñal rek mu toll bi nga xam ne nag rawante na at mi nga xam ne ci la Abu Talib bi nga xam ne moo bàkkoon ak baayam ndeyam baay daan ko aar nga xam ne tax na yu bari ragaloon nañ ko koo def ci Abu Talib ak Xadija mi nga xam ne soxnaam si nga xam ne su borom daf ko joxoon wët fët waa Makka respecté ko warmaal ko ñaar ñooñu xam nga ne suñu borom tabaraka wa taala moom mbiram day diis te képp ku def ne yaay xaritam dana la jaare ci yoon woo xam ne da nga jaar ci tiis yoo xam ne kadi noonu yàlla du ca jaar mukk li nag daf la koy nattoo ngir nga sit àdduna bañ àdduna ñu xam yàqute nit ñi ak seen doye bi bu ko defee dara dugg yàlla dootu def ci sa xel nga noonoo àdduna noonoo ñu wedd yàlla doo ko gis lenn looy mën a fës ba mu defal la lu dul yàlla bu ko defee nga dellu ci yàlla dëgg suñu borom noonu lay faral di jëflante ak ay xaritam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne ba mu ganeegul àdduna la baayam faatu mu tolloo ci ay juróom-benni at yaayam faatu Abdul Mutalib maamam moo ko amee woon ba kooku dal di faatu Abu Talib amee ko di ko aar di ko taxaw di dox digganteem ak noon yi am moom itam bu mu demee ba fa nga xam ne fa la lori noon yi gën a mettee fa lañ ko gën a suxloo Abu Talib gaañu Xadija gaañu xam ne dugal nañ leen ci xunt beddiku leen kenn du leen jaay dara kenn du jënd ci ñoom dara duñ jënd dem marché jënd dara kenn du leen jox dem ñu xiif foofa ba lekk xobi garab ñu toll ci juróomi at ñii muñ
xiif boobu ak tumuranke boobu ak naqar yooyu bu loola du woon yonent bi ak ñi ko gëm rek waaye Banu Hashim yëpp la waa Makka beddi woon ngir li ñu mbokki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñu jàpp ne bu ñu daloon ci kawam buñ ko rey wala buñ ko reyee ñoom seen bopp daañu jóg fañu te kon xeex dana am gannaaw ñoo leen gën a bari nag ñu daal leen di def politique boobu bëggoon leen ci xur yi leen bu leen kenn jox dara bu kenn waxatee ñoom sax ñu tumuranke bi ba xam ngeen ne li ñu def biñ leen di génne juróom ñooñu nga xam ne tuñ bu ñu waaye bokk nañ ci kàngami Quraysh yàlla def leen xel yu rafet ñu xam ne lii ñaaw na gëmuñu sax waaye taxaw nañu ba dindi pacte boobu ñu signé woon bind ko teg ko ca Kaaba ga ngir waa Banu Hashim ñu bàyyi leen nag ñu génn jaxase nit ñi ñetti at bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaat na ko gannaaw bi Xadija nelawee ak Abu Talib bi moo gën a metti ci li dund ba mu njëkk a digal jullit yu njëkk yi ñu seet mbooloo yu bon te ci kaala bi mu amee woon xerandi ko ci baat bi xëcc ba nga xam ne àgg na ci metti bokk nañ di bëgg rek. Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor waaye itam di leen defal ay chroniques yu am solo ci wàllum diine ci noonu itam di leen tafsiral téere mag ñi ci kàllaama kocc kon nag mbokk yi abonné leen ci chaîne bii di Mahmoud TV. Mahmoud TV, une chaîne actualité, un cœur de islamique. Abonnez-vous.